ndeysaan ma ne leen final o yàlla aca final poids léger ndeysaan le 25 mai 2024 ici à Amdalaay aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Amdalaay di leen siyaar aca rawatina sama tonton yi nekk Amdalaay tonton Gorgui Diouf bëgg naa la siyaar naa la aca ndeysaan képp kuy bëgg Mbouloum TV aca di bëgg suñu président Mohamed Sarr doomu ndey am jang ko bëgg nañ la siyaar nañ la aca ndeysaan di bëgg waa Sirmang waa Ñoojoor waa Caalaan fàtte wuñ leen ñu ngi leen di bëgg di leen siyaar aca di bëgg waa Njongon Bure bëgg nañ leen siyaar nañ leen aca ndeysaan loolu final poids léger la bi nga xamante ne moom moo di Amdalaay aca ndeysaan képp kuy bëgg Mbouloum TV ñoo ngi lay bëgg di la siyaar aca ndeysaan diggante Cuna Boy bu Caalaan Ninki Fata bu Njongon Cuna Boy Ninki Fata aca Ninki Fata jàpp na diggante Cuna Boy Ninki Fata Ninki songale na ko Cuna Boy bañ na de Ninki Fata songale na Cuna Boy bañ waaw waaw ndeysaan doole ngay tuuru doole xoo a bax wa Ninki caxabal na mu bañ ñaari xale yi dañoo mun a bëre allahu akbar doole doxul jàmm Ninki Fata daan na Cuna Boy Ninki Fata bu Njongon jël na poids léger ya te ko Cuna Boy bu Caalaan allahu akbar aca félicitations Ninki di courage a Cuna Boy bu Caalaan aca lamb noonu la